min sheytaani rajim. Mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dellusiwaat nañ ci ànd bi ñu ànd ak yéen di leeral yenn ci njëriñu asmaullahil husna. tey nag tur juróom benneel bi la ñuy jël di assalaamu mbokk yi waxoon nañu alqudus indi ci secret buy raxas xol ak bul faj, waaye bii nag moom da cee gën a te yéeme. yaa salaam moom dox jàmm moom ak tawféex da cee gën a yéeme. tur la boo xam ne képp koo xam ne dem nga seeti malaat mbokk yi, suñu mbokk yi tëdd ci hôpital yi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom wéral leen ba kenn ku nekk dellu ci soxlaam. assalaamu bi képp koo xam ne dem nga seeti nit ku tawat, bi nga yeggee nga téye ci bopp bi nga jàng ci assalaamu 20 yoon ak benn, tawat ja yàlla dana ko saafara. su 20 yoon ak benn assalaamu nga def assalaamu mbokk yi. bépp ñaan boo xam ne jullit a nga koy def, la ca gën mooy ba muy def mu commencé fatiha de teg salaatu ala nabi, bu ko waxee ba pare tegaat ci salaatu ala nabi, ndax yenent bi mooy faatihi lima ughliqa, mooy xaatimi lima sabaqa. lépp loo xam ne si da nga koy tijji ci yenent bi nga koy tijjee, lépp loo xam ne si da nga koy tëj ci sallallahu alayhi wa sallam nga koy tëjee. dégg ngeen jatkat yi sax bu ñuy commencé fokk ñu ne saalaale muhammad waalaale muhammad, loolu mooy salli ala muhammad. kon mbokk yi assalaamu ngoog, rawatina nag boo ko booleeg li nga xam ne moo nekk ayatu sifa yi nga xam ne moo nekk ci alquran, nga xam ne juróom-ñaar lañ, nga xam ne lépp loo ci faj rek dana faj. waaye tamit ak bayit bii nag, bayit moom spécial nga def ko moom juróom-ñaar, moom it mën naa faj lu nekk. muy allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa min hujja ani sifa min kulli da'in muqaddirin. loolu mën nga ko def ci ndox, mën nga ko bind saafara, mën nga ko bind takk, lépp boo ko ci def rek la nga ci yéene suñ borom subhanahu wa taala mën na la koo defal. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant leen gërëm, di ñaan ngeen continuer di ànd ak ñun, waaye di wéy di abonné deuxième vidéo yi incha allahu taala, ndax mu gën a yaatu ci mbokk jullit yëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.